alhamdulillah rabbil alamin no hek ben geno xumate imamane geno ruta jul a ba na kabane imamane adona tere fo imamane na jul a jiti ana kabane men refo te geno mbole mo ko andona le anda ngi ko ha anderno ko halay una famille ko halay derna famille ko Sénégal fop kedana mi den ne ko andona le ambu gani ci jaw faxe wala yalla sa borom ko andona men andona le ci rek nak xamane gannaaw day inor na hajaru taswat ngada nay boy ci Ismaïla Diouf nurula yalla sam ko ta ko tan ne na ko rek na no yalla sam ko Ismaïla yalla sam tammi mel ko to ayor ko bolem jabotu adna te Serigne Khadim Diouf ko de bum fop mom ko fop adna te khashifum ko andona de den ko wa nam de def ko khashifum ko de sallallahu subhanahu wa ta'ala ana de ya Allahumma salli ala sayyidina wa ala alihi wa wejim te ko wa muassasatu lani andona le dem adoro nu yalla sama bobo fi ana indi ko sa baxi wal muassasana rek baax doole na Sénégal bolam ko lay wana l'islam na hatna yalla sama mbokk ngeen na to doole ni barki len ka ba ko barki len ko wa ala alihi wa sahbihi assalamu alaykum wa rahmatullah mbokk yi ñi ngi ci hat bu baax fi ñu nek ni ñi ngi ci étage du dernier étage bi ci kaw kaaba gi tim kaaba gi ni xamna weer yi moo tax du ngeen mën a gis bu baax mais ñu ngi ci fi gën a kawe ci étage yi nga xam ne ñoo tiim kaaba gi gis ngeen seetloo kaaba gi bu ngeen ci gisee bu baax gis ngeen ne dafa ci kaw gi gis ngeen ni mu weexe macha allah ñëw nañu ba fii ngeen a ngi seen kaaba ga ni mu weexe gis ngeen ci biir itam ni mu mel macha allah gis nga waaw jeunes yi ñoo fi nekk di tere bu doon ton loolu dinañ ko mën a tiim ba maanaam génneel leen ci lu bari lu gën a leer waaye daal ala kulli xaal mi ngi nii gis ngeen ni hajarul aswad te bokk na li koñ bi hajarul aswad nekk fi la ñu tolloon nii macha allah kon ñu ngi leen di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu xam ak ñi ñu xamul am di jàmm yeeg boole yeeg mbokk yeeg yëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal leen ay xéwal ci barke hajarul aswad bi ñu jàkkaarloon defal leen ay xéwal barke baytullahi haram bi ñu jàkkaarloon jéggal leen seen mboolem bakkaar mboolem lu waay taxoon ci bakkaar rek te ñu xam ko mbaa mu xam ñu ngi koy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala jéggal ko ci barke makkaan bi ci barke place bu tedd bi gis ngeen ñi nga xam ne ñooy tawaafee ci kaw ñu ngi tolloog hajarul aswad nii ñu ngi def seen warugal war a yëkkati seen loxo ne allahu akbar ñu nit ñu ngi koy wax allahu akbar kon gis ngeen lii lañ leen di jëlal fii nga xamante ne moo di ci makkatal mukarrama macha allah gis ngeen nit ñi ni ñu mel ci biir dañuy tawaaf ci biir dañuy tawaaf ci kaw fii bu ma jumul 3e étage la ci étage yi ñuy tawaafee macha allah shukran. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di ziare bu baax a baax macha allah ñu ngi fii ci makkatal mukarrama fii ñu toll juste wax nañu ne day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen ji mbindeef ci fii la juddoo waaw ñu bari nag nangu ñu koy leeral naar yi boo waxee ñu ne bidaa parce que dañuy bañ nit ñi comme niñ fiy def di fi ñëw di fi jullee di ñaan ci makaan bi yooyu yëpp ñoom naar yi dañ ne loolu bidaa la waaye gis ngeen xeer yi ngeen di gis nii gis ngeen kër yi ni mu mel fii moom dafa doy waar lool ay montagne yoo xam ne dafa yéeme moo tax nag gis nga nit ñi niñ fiy ñëwee di ziyaare waaye boo laajee fuqaha yi duñ la nangoo leeral waaye kër gi boo laajee surtout policiers yi gendarme yi
dañ lay wax ne fii la boo waxee mawlid nabi sax fan la juddoo rek dañ lay wax ne fii la. kon nag loolu dinañu am mbégte lool gis jeexital bi, gis fi nga xam ne fi la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo ngir maanaam ñu màggal ko. am na ci li ñu jaaxal nag maanaam ni mu mel nii ak ni ñu defaree xorom beeg yooyu ak fii nii nga xam ne noonu lañ ko defaree nii. gis ngeen tabax ji ni mu mel, ñàkkul ne xëy na bu doon ci yenn kii mën naa am ñu defar ko defarin boo xam ne day yéeme, waaye xëy na ñoom liñ ciy bañ ci li sama yaakaar rek laay waxee, xëy na dañuy bañ comme nit ñi ni ñuy defee nii ñëw di màggal di fi jóg ak yooyu. xëy na buñ gisee lii tabax bi mel nii buñ leen waxee loolu ñu bañ koo gëm. ma jàpp ne rek xëy na loolu la. binduñu ci itam nag këru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi ñu ci kër gi mu juddoo, waaye li ñu ci bind mooy maktab yi. en général fii dafa xaw a yéeme, dañuy wax maktabu fulaan, mooy gis nga makkatal mukarrama rek lañ ci def, waaye lépp lu aju ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ci ay leeral mi ngi fi, ci ay kayit ak ay maanaam yu ñu bëgg a leerlu daal. macha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah.